yaa xayra dayfin aataa bil bishri wal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak am di jàmm yi. mbokk yi xibaar bu neex mi ngi nii yéen ñi nga xam ne ni ay ñaankat ñeen ak yéen ñi ñaan lu tasoxlu am mbind mi nu mënta toll nit ñi lu mu bëri jokkoo ak waa Xelcom Xéewal ci 77 861 53 25 mbir mi mu set te leer ànd ak xam-xam bu wér te wóor waa Xelcom Xéewal ñoo ma ci doy. waa Xelcom Xéewal bu leen fàtte seen garab yu baax yu am solo yooyu jëm ci wàllu wér gu yaram ak la caaju ay mbokk yi bu leen fàtte yéen ñu bëgg xam seen tabiya seen biddiw ak sarax ak la caaju waa Xelcom Xéewal ñoo ma ci doy. seen page YouTube nag Xelcom Xéewal rek ngay tàpp ci YouTube ba ngir mën caa tàbbi bokk ci liggéey ba mbokk yi Xelcom Xéewal ci TikTok bi Xelcom Xéewal ca YouTube ba xam-xam bu wér te wóor ànd ak mbind mu set te leer ragal yàlla gu mat sëkk. والهلم والرشاد لا بالتماهية أو سار وخادية أو تار وتارداء يار من الخلاد وسافدا كل شيطان بما محاه ومتحفا لذوي الإحسان بصفادي وموزبا كل أحزان نديخ بها في دار أفئدة يا مصحبا النكادي وزائدا كلها مما نفوز به من جود مغن كريم من نافه الذيادي يا شهر رب كريم من فيك جاد لنا بليلة الخدر ذات الفضل والرخاد إني أحبك حب ذات طلب من مالكي فيك إذ عدم بلا أوادي ذات بدين فيك أيضا بذكر والشكر والقرآن للأحد yeewu ca fajar ngir jaami yàlla yi mën a dëkke wér-gi yaram ak naataange wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér-gi yaram man DJ Mbaye normal daal Xelcom Xéewal laay wër fii la moom de dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono jamono ko doy ci ji jamono